ak jàmm 5e combat bi ñaari xale yi ñoom ñoo koy bëri ma bàyyi leen ngeen nuyoo ak ñi leen di seetaan nuyoo. ginnaaw baatu auzubillah bismillah inna waliya rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant suñuy ñaari waajur di sant sama waa koñ bi ma dëkk parcelle 1 ba 26 di jaale sama grand bi nga xam te ne mooy sama chauffeur di ma yóbbu sax lamb Ibou Ndiaye maamam dafa gaañu di jaale tamit ñang baalo papaam dafa gaañ ñang baalo men waaw ñang baalo mbër papaam dafa gaañ tey suba ñu ngi koy jaale bu baax ni ko doon wax keroog rek bi mu ñëwee fii waaw papaam dafa ci signature bi ne papaam dafa feebar nañ ko ñaanal waaw papa dafa mujjee noppal am na ko yàlla yërëm te jéggal ko ba may ñëw sax lañ ma ñang baalo jantal booy mooy loolu ba may ñëw lañ ma ko dab wax ma sax mais maa ngi koy jaare bu baax a baax a baax di nuyu gars yi fi toog yëpp assistance bi xam nga di nuyu mbëri nekk fii yëpp di ñaanal ñëpp jàmm ndax lu dul jàmm jàmm ko gën dëgg la waaw lu dul jàmm jàmm ko gën tey jii nii làmb moo neex rek waaw làmb boole gars yi mais tey bu ñu la booleeg adversaire ñaanal ko jàmm rek jour combat mu ñëw ñu mën a bëre lu neex waaw xeex lu neex ndax làmb loolu la see baax làmb faa mu bëre xeex waaw loolu la gars yi soxla Père Gasson sax da koy wax nee na man sama làmb boomul xeex bëgguma waaw kon làmb dañuy bëgg làmb jànk boo xamante ne day am xeex am lépp waaw di ñaanal ñëpp jàmm di ko sant si yéen da nga ko bëgg a woo ci xeex quoi non lu leer kii day xeex sax incha allah bismillah gannaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur père mën nga ma may ma sant mbër yi jaasi ku nekk sa tur mooy loolu day yéex de biir maa ngi lay nuyu neen mbër yi rek benteñe maa ngi lay nuyu non bàyyi ma nuyu neen mbër yi rek waaw mbër yi maa ngi nuyu presse bi maa ngi nuyu waaw di nuyu Kona Mbaye ma àndal di nuyu Lat Diop di nuyu son ménagère Père Dóor maa ngi nuyu tamit waaw promoteur bi maa ngi nuyu képp ku nekk fii ku teew fii di nuyu waa Tëngéej aussi di nuyu sama yaay nuyu sañu waa Gàlle yëpp waa Tëngéej Jorgo Montagne Daaromaan Lébu gi Jokkoo ñëpp maa ngi di nuyu boole naa nuyu ñëpp daal waaw li mu wax daf la tiital kii 2 combats la yow da la ko wax ngay nuyoo rek dem nga ba Tëngéej fi mu ne père kii 2 combats la waaw man maa ngi sama 6e combat non mais moom affaire raag bi laa la wax man kii du ma raag ndax du ma moromam kii wallaahi lii moo tax mu ñeme ma nii billaahi wallaahi taalaay maa moom mënuñu bokk def naa 6 combats moom 2 la am 2 waaw mu def 2 combats nga def 6 combats nga jël ko lu tax moom bëri non moom bëri na spécial luy spécial la ma spécial man dama xool mbëru spécial man normalement waru moo bëri 5e combat normalement waru moo bëri 5e moom nee na 2 combats nga am yow spécial laa mujjee bëre fan caatu Senzela laa mujjee bëreel daan ko fan ci combat Ousseyn Giri yow ñu doon bëri nuyu tamit sama sëriñ maam lam bu sëriñ Assane Fall naar kaw Sara Fall nuyoo nañu wax ba pare ngeen doo doog a nuyu rakam maam Gunda Fall ndeysaan di ñaanal ñu koy xaar baax Fall ndeysaan Khalifa de Baye Fall di ñu koy xaar baax mais wuyul raag bi laa loo ci wax déggoo li ma la wax de kii bëgg xeex koral ma kor dóoral ma dóor nga wax de billaay wallaay wa taalaay bëgg doo wax ci li nañ seetaan suñu combat nga xool kii yow sa combat bi nga mujjee ko ma caatu Senzela xaw ma yow da nga yooru tapet nga bu mag billaahi te bu bés ba insha allahu rabbi ni ma la ko waxee woon arène nationale déggoo taxawal bul def dara maa lay fekk duma la ba nga defar sa tubay billaahi tapet bu mag mooy waxee yow nii dinaa la duma ba nga defar sa tubay yow bu bis baa man maay diriger mënuñu bokk li fay xew man maa koy yow maa ngi yow mënuñu bokk yow xam nga li ma lay wax bu baax insha allah 3 lay doon 3-0 muy dugg tege insha allahu rabbi déggoo li ma la de Gamou Gueye day daan Petit Baye Fall daan guy gi daan insha allahu rabbi yéen ñëw yow ñëpp da ngeen di xaar maa la dàq bëre déggoo ma de maa la dàq bëre maa la dàq xeex déggoo ma de yow da caatu ngay kër ma xaar sama lay limal samay victoire nga xam ne du ma como say victoire yow la intéressé ñaari victoire nga man ma am 6 say victoire waaw ndax moom ñaari victoire nga am 6 di ko jëlee non xam nga rek bés bi ni mu toll la Gamou Gueye Tapha Mbeur loolu c'est inéluctable la ñuy wax loolu la tubaab njarneem la waaw souvenir indélébile la waaw loolu moo ma dugal si bés bi ndax bés boobu noonu Sénégal ñëpp dañ koy teewlu te insha allahu rabbi promoteur bu ko rëccu ndax ñi mu tëgg la dafa boole ku bëri wax ak koo xam daf ne ceel yow yaa ni ceel la yow non grand combat bi laay wax grand combat bi ndax Gamou mënul wax mais ñun ay rakam dañ koy waxal yow li jëndil sa bopp parcelle dinañ leen duma génn si li nga dugg ba pare yow man yow yaa ngi sumb sa fóot di fóot la jàmbur fixé wu ma ak yow maa ak yow li jëndil sa bopp ba pare day say ci rebu jàmbur dégg nga fii yaa ngi sumb sa fóot mënoo ko fóot di sumb yow xalaatuma la ñaar ñi ma xam dëgg boo ma xalaatu yaa ngi si erreur de billaay xalaatuma la billaay boo ma taala xalaatu yaa ngi si gaynde erreur barki alxuraanul karim lan nga wax lan nga wax ku xeef doo gis lan nga wax taala njàppaan nga naan maan gaynde yow ngay njàppaan bul njàppaan bu bon nga bul siisu ñu naan li ngay gaynde xeeñ dee ko diwoo laa la wax maa ne Baay Faal njàppaan ngay ñoo di doon ko njàppaan bul nga siisu maa waay Baay Faal parce que damay dem sama gars yi sax xam nga ñu ne ma kan nga mu ruseer wax Petit Baay Faal ndax man Baay Faal laa barki maam Seera Faal waaw yow lamb la lamb la damay rus sax wax loolu noonu mais maa ngi woote di woo xam nga waa parcelle ku si mel ni xam nga Pape Diop sunu prési xam nga mooy loolu di woo
Pape Thiam borom boulangerie di woo Ibrahima Fall Gërol Couture xam nga di woo Ousseyn Giri day sonn sama